bul fàttee abonné da nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu nu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen mi nga abonné tey partagé vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njariñ kese la njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. mbokk yi tey dañ leen fas yéene indil benn xam-xam boo xam ne bu am solo la lu baree bari ci mbokk yi dañu ko faral di laaj mooy lan mooy ilmu adat mooy wàññi ci arab ndax bari na mahabba yu ñuy dugal di ci leeral ne lépp loo xam ne lu ñuy dugal ci bayit xaal nga dugale ko adat moo gën te gën a gaaw nga dugale ko xaraf. ñu bari di laaj adat mooy lan, loolu moo tax tey jii ñu fas yéene leen indil leeral leen ko ba mu leer ba kenn ci yéen ku ne dina mën a defal adat boppam mooy dina mën a bu fekkoon ne turam la bu xamee ni ñu koy bindee ci arab bu boobaa xaraf wu ne dina xam ñaata lay tollool ci wàññu arab bu xamee turam ak santam ci wàññi arab bu boobaa pour mu defal boppam lii di adat dina yomb lool ci moom. nekkut loo xam ne lu jafe la lu yomba xam la waaye nag bu fekkee ne mosoo kaa jàng wala nga mos kaa gis fenn da ngay teewlu vidéo bi bu baax rek incha allah boo ko teewloo bu baax di nga xam bu baax a baax incha allah. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujj a ñëw koo xam ne abonné goo ci seen nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njëriñ kese la. di wax képp koo xam ne tamit da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo jokkoo ñun ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defar listixaar bu leer naññi incha allah. yow mi nga xam ne da nga bëgg a ñaanlu tamit mbooleem lu xeetu ci wàllu ñaan dañu ciy yëngu incha allah rabbi ku ci jokkoo ak ñun des na la ci defal ak jàppandal bu baax a baax. ñi nga xam ne dañuy faral di soxla garab yi mus xam yi muy garab yi kattan yi moom disponible na fi mu ne. jaaro yi tamit képp koo xam ne soxla nga ko rek boo ñu contacter incha allah dinañ fexe ba nga jot ci incha allah nu mu gën a gaawee. kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi niñ ko njëkkee dañoo njëkkee ci arafu abajada muy a ba ja ba ha wa sha benn bu si nekk lu mu doon boo ko xoolee ci carré bii nga xam ne moom la da dinga di leen ko jàngal a dafay nekk 1 ba nekk 2 ja nekk 3 ba nekk 4 h nekk 5 wa nekk 6 cha nekk 7 ha nekk 8 pa nekk 9 ya nekk 10 ka nekk 20 la nekk 30. boo gisee boo wàññee ba ak si 10 léegi doo wax 11 12 léegi boo ak see 10 rek li ngay wax mooy 20 mais 30 40 moo tax boo ñëwee ba ak si ka di 20 da naan la 30 ma 40 na c'est cha nekk 60 ha nekk 70 fa nekk 80 ba nekk 90 ha nekk 100. gis nga fii tamit boo ñëwee baag ci 100 léegi loo ci teg 200 300 ra nekk 200 cha nekk 300 ta nekk 400 fa nekk 500 ha nekk 600 fa muy delgu tooy gi nekk 700 fa muy
800 xa nekk 900 cha muy siin ci tooy gi nekk 1000. ni ñu koy wàññee nu simple la boo xoolee jëmmi carré bi bu dee xam nga dara fer nga ijji ci arab boo xoolee carré bi bu baax diglu vocal bi dafay leer nañ ci yow. boo commencé A ba 10 léegi boo waxee boo ñëwee 10 da nga naan 10 20 30 40 50 60 70 80 90 xa ci 100 boo accès 100 nag li ngay wax mooy 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000. nii mooy ni nga xam ne mooy xam-xamu xadat boo xamee xaraf yi bu baax xam xaraf wu su nekk ñaata lay tollool ci wàññu arab xarafu arab wu ne ñaata lay tollool ci siifur boo ko xamee pour nga yow nga mën a bind sa tur xadat ko dafay yomb. buñ jógee ci li nga xam ne mooy xel mu xadat noonu ñu koy waxe noonu bu fekkee ne am na loo xam ne dafa desee leer ci yow dëgg mën nga bind li leeru ci yow ci commentaire yi incha allahu rabbi dees na ko gën a leeralaat ba mu gën a leer. bu ci loolu jàllee dañ ci teg li nga xam ne mooy ñeenti rawxaan yi. doomu aadama mënut a génn ñeenti rawxaan yi muy naari yu turaab yi xawa yu maaw yu benn nit ki rawxaanam nekk sawara nga xam ne day nekk nit koo xam ne nit ku gaaw a mer lay doon waaye nag lu muy gaaw a mer du jàpp mer parce que rawxaanam moo koy poussé muy gaaw a mer. bii di turaab yu foo ko fekk rek dafay nekk nit koo xam ni ku mën a muñ lay doon jafe-jafe lu mu garaaw ci moom dafay mën a muñ. bu dee xawaa yu dafay nekk koo xam ne daf bari wërsëg lool waaye nag ay gàllankoor dafay xaw a yomb. bu dee bi nga xam ne mooy maa yu nag moom day nekk koo xam ne nit jàmm lay doon nit ku mën a am bayra lay doon mooy nit lay ko yoo xam ne dina am wërsëg te nit ñi tamit ñu bari buñ ko gisee dañu koy bëgg waaye moom nag la ëpp ci ay gàllankooram mooy maa yu cat lay doon. muy ñeent rawxaan yi nga xam ne benn ci rawxaan yi bu si nekk nit ki bu ko nekkee am na ay sarax yoo xam ne moom bu koy def suñ borom da koy gën a dimbale bu baax ndax benn ci rawxaan yi bu si nekk rek am nga say saraxi bopp. xam naa loolu dinañ ci ñëwaat ci ak beneen vidéo incha allahu rabbi kon tey dañoo ñëwoon ngir leeral leen li nga xam ne mooy adat rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullah di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne abonné go nga abonné ci seen bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu. ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gënee yow mi bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance mën nga ñu contacter wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga mën si jot.